mbokki internet Étoile TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen ziar di leen bége di leen baalu àq bu baax a baax ci tabaski gi di leen baal yàlla nañu yàlla boole baal ñu teewee ko ay ati di leen ziar lu bëree bëri di leen wax namoon naa leen waa comme dab rek nañ ko tàmm di defee rek di nuyu ñi tëdd ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp ñu dellu seen njaboot ñu nekk ci prison yi yàlla ubbi leen ñu dellu seen njaboot ñoom it ba réew mi am jàmm parce que jàmm la ñëpp di ñaan te ñun moom ñun artistes yi ak ñun ndaanaan yi nee naa leen jàmm rek la ñuy ñaan parce que li tax ñu koy wax mooy jàmm ci réew mi rek la xaj waaw tey nag ma dalal ndaanaan bu mag dalal koo xam ni Tivaouane mën naa ni tey ku ko xamul tamit dégg nga ko waaye nag dañoo toogoon ay fan jékki-jékki gis ko mu raar gisuñu ko xamuñu ci lu mu ne waaye Étoile TV moom comme ni ma leen ko waxee rek man maa ngi ci tineel yi laay dugg di dugg ci ruq-ruqaat yeeg yooyu noonu di wër ku ma dajee rek daal lay indi tey nag ñu am émission pencum ngéwal comme dab niñ ko tàmm di defee rek seet ci ndaanaan bu mag muy Balla Balla maa ngi lay nuyu. Assane maa ngi lay fay sama xarit bi. ba yaa ngi am jàmm. waaw maa ngi am jàmm bu baax sax. Balla gars yi namm nañ la de. waaw mais maa leen raw yow xam nga ni sama namm daa jàpp seen namm dóor leen dóori metti. ayca Balla nuyul gars yi. gars yi maa ngi leen di nuyu. waaw di leen siyaare di nuyu képp ku dëkk Tivaouane di nuyu sama mbokk artistes yi di nuyu sama yaay surtout di nuyu sama manager Massamba ak samay xarit Balla daal la ngi nii Balla bu Tivaouane Balla bu Géejawaay dëgg neex. ayca Balla bu Tivaouane Balla bu Géejawaay dégg ngeen loolu waaye xam naa tamit du ñàkk ni dañuy duggaat ci yeneen ruq yi. ayca Balla kan mooy Balla. Balla moom mooy benn jeune artiste quoi fecckat bi nga xamante ni mi ngi ci aar ba tey quoi waaw dëkk Tivaouane nag jóge Tivaouane nag marqué fi sama empreinte ba pare jóge fi dem Dakar di continuer sama liggéey waaw kii mooy Balla. Balla lan moo la dugal ci aaru fecc. Assane yaa ngi may laaj lu critique nag damay laaj lu critique man mën naa ni fecc kenn jàngaluma ko dama ko doon ci sama maam amintali waaw ma doonoon fecckat ba pare ma doon doomu gawlo nag. ah Balla kon doomu gawlo nga. doomu gawlo laa. man dama yaakaaroon ni doomu géwal nga. doomu gawlo laa parce que gawlo mooy géwal. waaw. lan mooy différence bi gawlo géwal. gawlo géwal amul différence. waaw dafa am gawlo ci tukulóor. am gawlo ci géwal. mais man dama rax ci yëpp parce que sama yaay gawlo la mbay la sant sama papa Seck la sant géwal la waaw ñu naan ma Balla Mengi Seck looloo indi sama tur. kon daal fecc ci sa maam nga ko doon. ci sama maam laa ko doon waaw ndax maam Ngoné Yacine Mar mooy sama maam. ma jugee ci moom amintali yar ma ki jur sama yaay ma nekk ci moom mu doonoon fecckat nag ñëpp xam ko Tivaouane ñëpp xam ko ba Ndakaaru mu doon fecckat bu mag waaw ci moom laa doonoo fecc parce que moo ma yar bu ma doon xale ba tey ci moom laa nekk moo ma yar mais nag dafa am koo xamante ni day kenn ci man ki nga xamante ni mën naa ne jàngaluma aar mais tey boobu ma xasee ba xuus ba ñimee moom moo tax muy Cheikh Thiam. Cheikh Thiam mi ànd ak am ndaw mbokkum yaay Issa kooku chéri aram bàyyi faamu ndaw kooku kenn la ci man kooku da di ki nga xamante ni bu doon moom xëy na man moo ma tax a ñemeloo quoi man kooku man mooy sama léppi quoi waaw man mooy sama fecckat moo ma ñemeloo yoon wi moo ma jàngal ci lu bëri moo tax ma ñeme aar. kon mën naa ne ginnaaw li nga doon ci say maam Cheikh Thiam tey moo tax nga dugg ci géew di yëkkati tànk. waaw ginnaaw li ma doon ci samay maam moom Cheikh Thiam vraiment moom li mu def ci man moom moo mën naa yaakaar naa ni moo ma yeggale fii ma yegg tey nii. est-ce que xam nga ni li nga wax yombul ndax am na ñu bëri ñoo xam ni dañuy dugg ci sujet boo xam ne dañ naan diw de jaaral ci man wala diw nangam mais yow maanaam da nga am sañ-sañu taxaw ni diw moo ma jàngalaar. non man nëbbuma loolu. nëbbuma loolu quoi nëbbuma loolu parce que nit du soxor. nit du iñaan man Cheikh Thiam mooy sama fecckat ci àddina ak ku mënti toog ku mënti taxaw ak ku mënti doon man Cheikh Thiam man bañ na ba moom laay roy tey bu ma feccee wala mu fecc moom da nga naan ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay biir Dakar ga ñu nekk sax seexe la ñuy woowee parce que dañoo dem ba nduróo ma nag moom parce que dama ko bëgg di ko roy ba nduróog moom mu doon ku baax ku ma bëgg nag
ku ma yëg ku ma safoo moom xam na li may wax mi ngi seetaan waaye xam na li may wax ku baax la ku ma bëgg daal sama xol la nekk Cheikh Thiam. ñu gis ni Balla mi ngi woon Tivaouane am fi ay projet yu baax di doxal lu neex. Balla ci programme yi da ka daan toj. Balla ci majorité da ka daan toj. Balla ci sabar yeeg yeneen ak yeneen programme soirée sénégalaise yeeg yëpp da ka daan toj ñu jékki-jékki gisuñu Balla foo réeroon. non maa ngi fi sax maa ngi ci dëkk bi mais Tivaouane dafa doon dëkk boo xamante ne boo fi nekkee mën naa ni da ngay jàng rek boo xasee ba mën nga génn parce que fii du base. Tivaouane du base. non non lu tax Tivaouane du base aar. am na ay artistes nag ay artistes ngi fi. artistes yu mat artistes nag ñu mën li ñuy def. parce que tey mënoo lim dëkku aar yëpp te doo ci boole Tivaouane waaw. mënul nekk mais man moom dama marqué sama empreinte fii ci dëkk ba pare doog fiy génn dem Dakar toog nekk ci am ndaw ku baax sama grand ñu ànd lu mu rafet trop dara ñaawul ba ci bongo yi nag ci bongo yi ma jóge ci bongo yi nekk ci Papa Ndiaye. surtout loolu dinañ ci ñëw waaye dama bëgg ñu xuus tuuti ci Tivaouane bi nga fi jógee dem wuti ba léegi nii ñëwagoo Balla man loolu ma jaaxal ba tey. non bi ma fiy jógee nag. san taroon na trop métti woon na trop. daa am loo doon wane gars yi wala nu mu demee. non dama ci dund lu metti nag. yi tax ma egg si fii. mais lépp nag sama waaji la rek Cheikh Thiam ki ma la wax. tey bu ma daan naa dem vacances Dakar nag nekk Medina sama kër maam. kër maam Ndeye Soxna Mbuub kër maam Mari Sène maam Youssou Ndour sama maam Kodou Seck bëggoon ma loolu. waaw yar ma bu may jóge fii Tivaouane di dem Dakar damaa rëcc mbuus laa gàddu rëcc daw boobu maa ngi ak ñaata maa ngi ak 1500 xaw ma 1700 jël fii ko garage car fay ko 800 wàcc Colobane. ni nga dawee Tivaouane ñaaw na de. laajte déggoo ma laajte laa am sama fit. xam nga rek bëgg aar laajte ba dem ba toog. Medina yàgg fa nag yor ma yor bu baax yor ma yor bu rafet waaw ba ma jugee Medina. ñëwaat Tivaouane ba ma jugee Tivaouane diggante Cheikh Thiam looloo ma yóbbu Géejawaay moom moo ma yóbbu Géejawaay boole maa xaritam ma ne. Cheikh Thiam moo la yóbbu Géejawaay. moo ma yóbbu Géejawaay. ma nekk fa nag bokk ak Yoro néeg Yoro ñuy ànd Yoro xam nga Yoro. Yoro meen tamit fecc. waaw sama xarit moom. waaw loolu benn groupe la woon benn gang la woon après dinañ ci ñëw. muy Yoro daan nga ànd ak Jibi Kayta. Tafa VIP Maodo. loolu dinañ ci ñëw. waaye dama bëgg rek ñu xus tuuti ci génn Balla. ndax Sénégal wala fi nga xam ne mooy Tivaouane kenn ku si ne tey boo gisee ndaanaan jékki-jékki gisatoo ko dañ naan ci lu mu ne wala fu mu demoon ma bëggoon rek nga leeral waa Tivaouane tuuti ci sa génn. ah man de maa ngi ci liggéey bi rek maa ngi ci liggéey bi rek. waa Tivaouane ñu ngi may gis Assane. maanaam ban xam-xam nga wuti woon. du xam-xamu maanaam xam nga fii moom boo fi jugee dem Dakar da ngay jàngaat comme li ma la wax rek fii base Dakar mooy base fa lañ lay gisee. fa ngay bokkee ci clip bi fa ngay bokkee ci lépp ci saali fa la nekk ma nekkoon ci ay salle di liggéey di jàng musique man sabar yi sax daanaka mënuma ci lu bari boo ma ci gisee sax man boo ma ci gisee benn yoon doo ma ci gisaat parce que man musique laay suivre ma ay tànn biir ay sabar non non musique laay suivre mën naa waat ni nag fii ma dëkk nii moom Tivaouane moom dëkk bii ñu nekk nii sama dëkk bii yaakaar naa ni artiste du ma ci diir mbagg ci musique de jamais ci musique mukk seen papa laaj Assane loolu sama baat ca kaw. fecc musique nga wax. déggoo li ma la xanaa fecc musique laa la wax papay xale yi laaj xuma nag ay tànn beer parce que ay tànn beer ay mbedd la garaawul mën nañ ma invité ma ñëw def li may def sama participation dem mais musique non. kon Balla bu ma déggee sa wax bu baax. dafa mel ni da nga ni Tivaouane léegi aaru tànn beer bee fi des. non aaru tànn beer moo fi des moo fi am sax musique bi bëriwu fi. tey ñu fiy joué musique fii ay mën naa ni ay Mbasalam la ay Omar Sow sama gars yooyu ak waa Kuli ñoom Diallo xam nga ñoom Maodo Gale sama rakk yooyu xam ni yaru nañ baax nañ seen i baay baax nañ mën naa ne ñu ngi joué musique xam nga mais en tout cas li ma la mën a wax mooy. musique moom ci artiste Tivaouane nii maa ngi lay seen ci clip bi. waaw mooy li ma la wax rek. maa ngi lay seen ci clip bi booy naan kii est-ce que Balla la wala du Balla. mooma werante naa ci nag. mooma liggéey bi la man li ma la wax rek suivre ma sabar musique laa suivre mais te nit nag mais boo jugee fi nga dëkk muy Tivaouane boo demee Dakar war nga faa wane bon exemple parce que Tivaouane dëkk boo xam ne la ku fa jugee ñu xam la
ñi fi jógee ñëpp xam nañ leen fii nga toog nii tey fi la Youssou Ndour yaroo fii suñu kër fi la dëkk kon mën naa ne man aar amul lenn loo xamante ni mën na ma ci ump man musique laa suivre te musique laay def te aar laa gëm te boobu ba léegi maa ngi si dew ma ñibbi si ba ma demee ba tey maa ngi toog ñëw ma de maa ngi toog fu ma ne di liggéey. ayca léegi ñu ñëw ci groupe VIP ma dellu démb tuuti parce que dama jékki-jékki gis booy yi kii jaar nii mais ku ma invité nag di waxtaan ak yow da nga naan groupe bi tasul. groupe baa ngi am ba léegi. ba léegi mi ngi am. ba léegi mi ngi am. mais lan moo waral kon ñii jaar nii. non ñii jaar nii loolu du xuloo du dara de maanaam. dafa am ñu dem liggéey rek am ñoo xam ne ñi ngi fi toog am ñoo xam ne dañoo dem ñëwaat est-ce que xam nga lu may wax. mais tey fu mu daje ñun ñëpp ñooy àndandoo man Djiby Keita Maodo Yoro Tafa ñu ñoo bokk ndey ak baay ñëpp ñooy ànd ba tey ñoo bokk ndey ak baay démb rek lañ mujjee rajo man ak ñoom Tafa ñoom Maodo Yoro démb ñu ngi déggante ñu waxtaan ñun ñëpp Yoro dañuy gisante lu bëri Dakar man ak moom parce que ñoo bokk sax fu ñu ne xam nga gars yi daal mooy loolu daal. mais li ma xaw a jaaxal mooy sànq dama dégg say biir wax nga ni képp kuy fecckat nekk Tivaouane maa la dàq fecc musique. néew ma maal dàq fecc de xam nga lu ma wax. waaw ci musique laa wax. bu dee musique. sabar yomb na de. yaa leen dàq fecc musique maanaam li ma la wax mooy bi gars yi di jàngi sabar musique laa jàngi dama dem ci studio yi bokk ci ay label jàng musique nag suivre musique ba mu nekk sama bopp ma def musique mais du tànn biir ak ay sabar yi non non. kon ñoom bu ñu la fekkee ci musique dañuy xaar. non bokkul. parce que loo jàng ak loo jàngul mënut a bokk tànn biir ak musique bokkul sabar ak musique bokkul trop tard sabar yi fii day des musique day continuer. léegi lan ngay wax booy ci musique wala tànn biir. booy de li ma leen di wax mooy lu ci waay di def moom na nga ko def ak xol def ko ak yar ak teggin ba pare respecté say magi artiste bul diir mbagg kenn bul jaay kenn mën naa lii wala mel naa ni rek am naa li déedéet te yar lu mu la mayoo du la ko xañ da ngay am yar. man Balla mi ngi de sama baat ca kaw Tivaouane ba mu daj amu fi sens interdit ci géwél yëpp billaahi wallaahi taalaay fu ma dugg muy ci Mbasalam di ci Omar Sow di ci Kuli di ci ñoom Ngañ di ci Modou Bol ci ñëpp parce que ku nekk jaar naa ci moom liggéey ci yow waaw. mais ci kenn sens dama seetlu say wax booy wax da ngay jiital Mbasalam dafa am lu ngeen seq wala dafa am lu ngeen. Mbasa kooku moom it sama waay la kooku damaa fooy seen kër bëri na ay jeunes talent yu nekk fii Tivaouane foowee ko ñoom Mbasalaam bëri na. mooy Lamine. waaw Lamine googu ay Mbasalaam doon ku baax sama yaay jooju. kooku dafa baax kooku ku baax la parce que ba ñuy doon xale ma daan daw jàng bëgg aar loolu di daw jàng boo demee moom may jël uuf ma comme ku ma jur. teg ma ci watam boole ma ak Mbasalaam boobu man ak Tafa ñoo daan ànd ñu teg jotam nii ñuy waxtaan ba léegi ba Mbasalaam moom jour bi muy njëkk a toog ñoo toog man ak moom nii man ko Mbasa jëndal ay sabar. nga créé groupe bu xale fii ngay joué bi ma ko waxee da doon ree di ma booy Balla yow li ngay wax nii barki démb rek ñu ngi koy fàttali ko waat mu naa Balla mi li ngay wax di yow bàyyi ma waay mu njëkk a jënd sabar mag muy teg commencé di jënd ay affaire ma commencé di yor ay majorette mu yor ay majorette di ma jox may joué may répété moom muy tëgg ba yàlla def lii tey ma sax moom dañoo dund moom kooku sama waay la. ayca gars yi comme ni ñu leen ko waxee rek ba tey ñu ngi ci seen émission pencum ngéwël di bég ci yéen di kontaane ci yéen bu baax a baax tey ñu invité ndaanaan bu mat ndaanaan ki nga xam ni macha allah dafa mën li muy def te ba pare tamit daf koo ñemee ndax man lii laa bëgg nit boo bëggee li ngay def mën ko da nga koy ñemee te Balla dafa ñemee li muy def Balla damay ñëw ci tendance bi xew léegi Tivaouane muy wàllum majorette li nga may laaj ni ñoom ñoo ko taal est-ce que man damay liggéey taluma ay majorette ay tendance man damay liggéey. kon bu ma déggee sax dafa mel ni Balla léegi da nga xeeb majorette. non xeeb ma majorette sax parce que damay liggéey déggoo ma de bu ñu ma fayee ma def li war mais maanaam temps boobu amatuma ko lu bëri ñi am temps boobu ñu ngi fii toog ñu ngi koy répété mais man damay liggéey maa nga Dakar damay liggéey musique laa suivre wala déggoo ma musique laa taal taluma ay majorette maa ngi ci musique bi di liggéey. te ñaan na yàlla léegi bu ñu la woon tey pour nga bokk ci concurrence bi nga xam ne moo am Tivaouane muy majorette beeg yooyu noonu répété majorette yeeg yooyu noonu di nga ñëw wala. duñ ma gis parce que du ma concurrence waaye ku ne xam na kuy sa baay. mais gars yi da nga dul seen morom wala nu mu demee noonu. non du cadre morom sax samay morom lañ parce que man ak ñoom génération la mais du ma concurrence ak ñoom
ndax lan. bokkul booy concurrence da ngay concurrence sa niveau koo xamante ni yow ci li nga nekk ci la nekk man yow gis nga ma ci ku ne man gis nga ma ci Waly waaw gis nga ma ci am ndaw ki ma mujjee àndal ni muy Papa Ndiaye muy sama waykat bi ki nga xamante ni nag il est yaayam kooku mba ngay baayam borom Mbour géej maam jaaray magam Ablaye Sène Aziz bàyyu Papa Ndiaye mu ndaw man la man daal li ma la mën a wax daal mooy Assane concurrence uma kenn maa ngi sama yoon di liggéey damay liggéey taluma kenn kuy wax nag waxal mais man je travaille waaw waaw surtout loolu noonu je travaille boobu noonu dama ciy bég di ci kontaan bu baax a baax ci li nga wax waaye damay ñëwaat tuuti ci ginnaaw muy Balla ak am ndaw Balla dañoo jékki-jékki gis tamit ngay ànd ak am ndaw di taasu di wax. waaw parce que am ndaw li ma àndul ak moom mooy yoro moo boole ak am ndaw waaw yoro moo boole ak am ndaw ma fekk fa Omar Sow fekk fa Issa fekk fa Pape Si Mbaye fekk fa Cheikh Thiam ñun ñëpp di tuyaawan ma ne kon sotti ceeg def ci la ñun ñëpp ñu àndandoo dem di liggéey loolu moo yóbbu ci am ndaw waaw. ngay taasu quoi. waaw may taasu di bongo man taasu bi sax xaw ma cee xër noonu. dama cee ànd nii rek mais bongo laay def am moo daan taasu ñu koy aw di bongo. la moo tax fecckatu Tivaouane damay gis des fois dañuy jékki-jékki bàyyi danse beeg lépp concentré wuñ ci dem di taasu. non man de ah comme li ma la wax rek man de bàyyiwuma fecc mi ndax maa ngi ci saal di liggéey su ma xëyee maa ngi saalu ngàcc di liggéey waaw di def 8h wala 9h ba 1h su ma paree foofu damay dem añ te du noppalu 4h ma dem si dop saalu jémbe saalu elage dem répété ci jémbe mais nag ma amee programme bongo damay dem jouer sama programme bongo am sama xaalis toog mais su ma amee lu ma jouer ji moom bongo moom bi mu doon fay 50 000 ma gis programme fecc te fecc ma laa jëm du ma dem ci musique bi du ma dem ci. kon buñ la fayoon 50 000 bongo fay la 25 000 fecc ca fecc ma nga jëm. ca fecc ma laa jëm parce que lu moo tax fay def fecckat laa du ma bongo maan loolu nga bëgg a dégg. da ngaa gëm sa bopp. du ma bongo maan man ñi may àndal ñoo ma dugal ci bongo ma ànd ak ñoom ci bongo mais du ma bongo maan waaw fecckat laa. fecckat nga doo bongo ma. Assane je suis un danseur tamit. aja Balla. da ngaa bëgg ma yuux. dégg naa du ma bongo maan jeex na. aja gars yéen a ko déggandoo yéen ñi nga xam ne yéen a koy gis mu nekk ci ginnaaw am ndaw di ànd ak moom yéen a ngi koy dégg bu baax a baax dafa ànd ak moom ngir kóllële ànd ak moom li nga xam ni tamit mooy tax mu am ko fa muy xam-xam bi tamit ci la bokk waaye ginnaaw loolu moom nee na fecckat la kon yéen ñi nga xam ne yéen ay danseurs yi te léegi ngeen yenu bongo yeeg yooyu noonu gars yi loo leen di wax. ah man de waxuma kenn dara. mais ñuy fecc ba mu yàgg jékki-jékki gàddu bongo wala bool. seen bëgg-bëgg la xam nga ku nekk ak sa bëgg-bëgg mais nit boo nekk ci dara da nga koy fësal ba nit ñi xam ko man fecckat laa te Balla Mbengue foo ko fecc ci fecc lay ne moo tax fii la ne li ma la wax sànq rek fii la ne amul ku ma ci diir mbagg. ayca léegi dama bëgg nga dugg tuuti ci pas de danse yeeg kii yi pas de danse yeeg création fecc yi nga xam ni moom nga mosal ñu si tuuti rek gars yi xam ni am na lu fi ne. waaw comme pas de danse comme ay baara mbay ceebu jën ay kii yooyu noonu luñ koy fecceeg yooyu. ah yëfi de maa ngi ci moom Assane vraiment yëfi moom maa ngi ci maa ngi fecc maa ngi ci baara mbay maa ngi ci ceebu jën mais lépp daal man musique bi laa suivre Assane musique daal mooy sama yëf daal. yow daal musique moo la neex daal musique mooy man mooy sama yëf waaw mais boo ma tuddee programme tuddee ma tànn bi dinaa ñëw toog bu ma waree fecc ma fecc pare génn mais musicien laa dama fecc katu sabar musicien laa. kon lan nga moo mën a wax ci musique loo xam ne tey booy dinañ ci am luñ ci xam. ah gars yi de man li ma leen di wax mooy ñuy déglu musique aussi di bàyyi seen xel di musique parce que musique dafa compliqué Assane li ma la mën a wax mooy fecc musique yomb na de. lii laa soxla nag. mais xam temps dafa jafe. maa ngi doog a yee Balla. fecc musique. ayca yomb na torop taxaw ko seen fecc yomb na de waaye xam temps moo jafe. parce que musique ak sabar bokkul temps bu nekk ak la mu laaj sabar dafa am temps musique am temps xam nga tey bu nee la laal sabar 10 pas 10 pas ngay laal teg ci suuf toog 10 pas la te nañ la laal ci musique 10 pas ku la koy wax
mais fecckat yu bëri nag damay toog gis ñuy lall ci musique ay 10 pas di naaw di jaar fii jaar fee déedéet musique da ngay dal teey jël sa temps loolu lay fecckatu musique mais fecckatu musique bu ëppal ba pare musique boo ko dee joué da ngay am image dafa garaaw ci kaw chaîne image mooy jaay nit. image maanaam. kanam image mooy jaay nit ñi da ngay defar sa image boo taxawee ci kaw chaîne nit ñi mën laa bëgg mais tey nga ñuul kukku ñàng saytun xar nga taxaw ci kaw chaîne. mais kan moom loolu. Assane ku lay bind non kenn moomu ko damaa wax noonu rek ma ne artiste yi fecckat yi musique nañuy Assane man yéen xam nga lu seen problème da ngeen di dugalaate yéen téléspectateur da ngeen dugalaate man kenn du ma dugg. non maanaam dugalaate wuñ de. dugalaate wuñ mais c'est que xam nga boo waxee rek juste am na ñoo xam ne seen xel ci ñoom lay dem. moo tax à juste ñuy laaj quoi. bu demee seen xel ñoom la de mais man tudduma kenn. dama ni artiste da ngay am image yu kaw chaîne. loolu rek laa wax. day am image yu kaw chaîne ba pare da ngay xam temps musique falaayam. Tivaouane ñan nga ma fi mën a wax ñoo xam ni mën nañ musique. Tivaouane. waaw Tivaouane boo yëpp mën nañ musique. non mais am na ñoo xam ne yow ñoom nga gën a cité que ni ñii. ñoo gën a kii ci musique man ak ñoom ñu ngi liggéey xam nañ musique. kenn ci Yoro. ak Cheikh Thiam sama idole boobu. mën naa dañ ñoom moom musique. waaw suivre nañ ko nice parce que répété ndoon nañ liggéeyandoo nañ waaw. waaw parce que Yoro maa ngi gis mi ngi def benn vidéo ànd ceeg ay boy. ma gis mu fecc lu neex ci musique pare publier ko Tivaouane gis ko. waaw kooku sama jumeau la kooku man ak moom dañu bokk nañ ay répété yu bëri di ànd nañoo Baye Mbacke ànd nañoo Aada Géwal ndeysaan ànd nañoo ñu bëri parce que man ak moom ñu bokkoon sax saalo sabar bi ak Cheikh Thiam di liggéeyandoo. kon daal ñii nga mën a cité nii ñoom ñoo mën musique Tivaouane. waaw ñii de laa xam ne moom ñii laa xam ni ñu ngi def musique parce que man ak moom man ak ñoom ànd nañ ci musique. waaw mais ñeneen ñi nag mën nañ jouer musique mais ànduñu ko mais man ñi ma xam laay wax ñooñu xam naa ne man ànd nañu man ak ñoom ci musique seulement. kontaan naa ci yow. damaa la gën a kontaan. ayca gars yi mi ngi noonu loolu lañ leen indiloon ci émission Pencum Géwal muy Balla xale bi nga xam ni dafa làqatu ci ruqam di liggéey bu rafet di def lu am solo ci art muy danse macha allah ku ko ci fekk ñee ko te it ku ko ci fekk bëgg ko comme li mu wax rek ak image am ak léppam ndax. émission bi ni ñu ko doxalee ak ni ñu ko waxtaanee rek wane na ko léegi bu ko defee rek dañ koy bàyyi mu daal di tàggatoo daal di dem ba après incha allahu rabbi xam naa du ñàkk ni incha allah Pencum Géwal dina la fekk Dakar wala mu fekk la fa nga nekk incha allah defal la comme dab rek incha allah. waaw gars yi maa ngi nuyu ñëpp nag maa leen di siyaar di nuyu sama ménagère nag Massamba Ndiaye di sama jabar man Balla yow da nga am ménagère. am naa ménagère sama ménagère ngi nii toog man ku la soxla kon day jaar ci ménagère. waaw ku ma soxla da ngay jaar sama ménagère parce que sama ménagère sax sama jarbaat la ndax sama doomu mag la. léegi bongo bi sabar bi musique bi yëpp lépp. ci lu ma waay woo am naa ménagère mais nag damay nuyuwaale ki nga xamante ni bi ma demee Géejawaay boobu ba léegi dara ñaawul muy Fallou Géwal kooku Kumba Jiree yaayam te Pape Mengay baayam mooy rek ndey xujja kooku sama jumeau la kooku sama xarit la parce que ba ñëpp bañee moom moo nangu ma dikk Dakar nag xool dara xool lu mu am xool lu ma amul mu jël ma taf ma ci wetam te ñooy ànd man ak moom mu doon sama xarit doon sama lépp groupe bi daal boobu ma kenn ba pare la 5 nag sama xarit dafa woote Géejawaay mu ay jëre bébé Seck Amel Seck bonum Géejawaay la 5 nag dama bëgg gaa yëpp takku ñu dem Géejawaay parce que maa ngi ci biir de doomu Tivaouane bi mi ngi ci biir doomu Géejawaay bi mi ngi ci biir maa ngi ci biir programme bi nag mais nuyu naa ñëpp nuyu waa Géejawaay nuyu waa Tivaouane di nuyuwaale sama yaay nuyuwaale sama papa nuyuwaale samay maam ba ci sama maam bi ma yar nga xamante ni moo tax ma mel nii ma mel tey waaw nuyu naa ñëpp sant ñëpp daal. mais Dakar ma ñëw tuuti rek ci benn question Dakar dama gis ni damay dégg gaay nan dafa tar dafa métti dafa nangam léegi yow ma bëggoon tey nga lancé benn message boo xam ne tey artiste Tivaouane buñ ko gisee wala buñ ko déggee dina ñeme Dakar. waaw Dakar moom yaakaar naa ne ku fa nekk ni neexul da ngaa liggéeyul Assane foo nekk boo liggéeyee boo day jot xaalis mu neex ci yow mais boo nekkee Dakar di tam mambalu topp ñàkk fayda yi doo fa toog tout temps da nga ñibbisi baa nga wut noo def waaw mais man ba ma nekkee Dakar ba tey damay liggéey gëm sama bopp nag lu ma war a joué damay joué ji dëkk dugguma ci lenn lu ñàkk fayda dugguma ci lenn lu doy di man sama fulla rek moo ma ñor liggéey moo ma ñor parce que dama jóge Tivaouane dem Dakar liggéey moo ma ñor damay liggéey taluma leneen artiste Tivaouane nag ku ci dem Dakar ak foo mën di jóge
boo demee Dakar gëmal sa bopp nga gëm sa liggéey boobaa loo yóotu di nga ko jot te loo bëgg di nga ko am kon méttitu Dakar doo ko yëg ma yëguma méttitu Dakar parce que damay liggéey. merci beaucoup gars yi kontaan naa ci yéen bu baax a baax di nuyu tey sama réalisateur muy Tafa di ko wax étoile namoon nañ la waaye mi ngi nii ci yoonu tànk ñëwaat incha allahu rabbi te xam naa ni mi ngi ci biir ba léegi nii demut mi ngi fi incha allahu rabbi Tafa di kontaan ci moom bu baax a baax di kontaan ci Ndongo Mboup mi nga xam ni moo doon cadré muy sunu président di ko sant di ko gërëm tey moom moo ma sañseel tey moo ma dugal fële nga xam ni mooy ca Dakar fi ñu naan golf ca business Mboup business. ñi nga xam ni xale yi nga xam ne lu ñu ñawul baaxul macha allah dañoo mën a ñëw pire Ousseynou ak Assane di leen sant di leen gërëm tey fa la ma président dugal mu Ndongo Mboup gis ngeen li ma sañse tey li ma sajji macha allah di bég ci moom bu baax a baax waaye tamit di bég ci Gassama mi nga xam ne moo nekkoon ca Mouhamed Alla Diop ga neexoon na macha allah 100% ambiance amoon na fa waaye tamit tagg yonent bi amoon na fa di kontaan ci moom Cheikh Thiam di ko ñaanal mu wér gars yi ngeen ñaanal ma Cheikh Thiam mu wér bu baax a baax yàlla may ko tan parce que affaire yi xaw naa métti trop xaw naa métti waaye nag yàlla baax na xëy na lii la yàlla namoon ci moom incha allahu rabbi yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér may ko mu jug ba delluwaat ci yite yi nga xam ni moom la nekkoon ndax étoile namm nañ ko ayca gars yi mi ngi noonu kontaan naa ci yéen bég ci yéen wasalaam.